ña lay wuutu yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu lu ñuy yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. di siyaar itam waa dayira bi sëñ Babacar maa ngi jaar ci moom di siyaar mboole mbokki taalibe yépp. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu jëmm la joo xam ni sunu borom moo nu ko baaxe tànnal nu ko sellal ko setal ko jaarale ko ci biir njaboot goo xam ne ñëpp ay tànneef lañ. Cheikh Ibrahima Diobul Mashari waxoon na ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin maa fihimu gayru sajjaadin wa xammaadi. njaboot gi ñëpp ay tànneef lañ mas di doon ñu daa jaamu yàlla lañ mas di doon ñu daa sujjóotal suñu borom lañ mas di doon ñu daa sant yàlla lañ mas di doon. suñu borom sellal ko ci wet yépp jox ko itam dund goo xam ni képp ku ko xam di nga xam ne xar baax la. la ma waxoon ne subhaana man jaalani lil Mustafa mujisatan wala subhaana man jaalani lil Mustafa mujisatan waliya jaada bi istifa mooy xar baaxuk rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam xar baaxuk suñu borom la. ndax li xaj ci ak dundam lim ci jëmmal lépp xel nanguwul mu mën a xaj ci dund wetam yépp xar baaxe